أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab ñu fas yéene dellu si tey suñu ñaareelu leçon si buntu bi di ismu maf'ulun bu ngeen xoolee suñu leçon bu njëkk bi si buntu bi ñu ngi woon si ismu maf'ulun bu fekkente ne fi'lu bi nekk na fi'lu sulaasi nag boo ko déggee mooy fi'lu boo xamante ne bu am ñetti xaraf moom la ñuy wax fi'lu sulaasi nga xam ne boo ko nattee si faa'ul fi'lu bi ak aynul fi'lu bi ak laamul fi'lu bi day tolloo day tolloo rib ak fi'lu bi moom la ñuy wax fi'lu sulaasi mun a nekk fa'ala wala ala wazni fa'ila wala ala wazni fa'ula ala kulli haal ñetti xaraf rek lay nekk moom la ñuy wax fi'lu sulaasi léegi jàng nañ si fi'lu sulaasi boobu bu fekkente ne bëgg nga kaa def ismu maf'ulun boobu danga koy def ala wazni danga koy natt si ala wazni maf'ulun misaal yuñ si joxe woon lu mel ni shariba boo ko bëggee def ismu maf'ulun danga koy def ala wazni maf'ulun kon shariba danga naan mashrubun beneen bi tamit tarada boo xoolee fi'lu sulaasi la ñetti xaraf la moom tamit boo ko bëggee def ismu maf'ulun ba léegi ala wazni maf'ulun ngay def tarada nga naan matrudun fataha tamit noonu la nga ne maftuhun shamima tamit noonu la nga ne mashmumun kon lu ñu mën a jàngal ci suñu leçon bu njëkk bi ci buntu bi mooy ismu maf'ulun bu fekkente ne fi'lu bi sulaasi la mooy ñetti xaraf boo ko bëggee def ismu maf'ulun ci ala wazni maf'ulun lay nekk moom nga koy natt suñu ñaareelu leçon bi nag tey moom lañ fas yéene indi tey kon bu fekkente ne kon c'est la première fois tamit yaa ngi doog a ñëw ci canal bi da nga nekk ku bees xanaa rek ma fàttali la canal bi dañ fi faral di fi joxe ay leçon di jëm ci nahwu ak i'rab loolu moo ko tax a jóg ñu ngi ci kitaabul naxul waadix suñ ci noppee dinañ jël yeneen téere li ci mel ni kitaabul ajurumi wala qadru nada wala alfiyat ibnu malik insha allah rabbi bu ñu noppee fii dinañ xool ban téere dañ ci teg kon canal bi nahwu ak i'rab dañ fiy jàngale beneen canal bi ñuy wax arab tv boobu canal langue arabe lañ fay jàngale ak yeneeni matière li ci mel ni fiqhu wala lugh wala balaax bu fekkee ne loolu yitteel na la mun nga abonné ci beneen canal bi di arab tv waaye canal bi di nahwu wal i'rab mooy canal bi moom nahwu ak i'rab rek moo ko tax a jóg kon bu fekkente ne loolu yitteel na la kon ñu ngi leen ñaan nga dooleel canal bi noo koy doolelee yomb na ngay abonné wu du la dikkee dara nga activer cloche notification bi nga partager vidéo ak say xarit ñu nga xamante ne loolu yitteel na leen surtout nga partager ko si ñoo xamante ne loolu yitteel na leen bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir scène bi yàlla def nga mun see teel a jot te yow tamit lu nga partager yàlla bind la si tiyaaba si lu nga partager xam-xam bi ala kulli xaal kon na nga partager bu baax a baax vidéo yi te nga commentaire tamit fekkente ne lu ñuy def nii neex na la yaa ngi ci gis sa bopp nga daal di commentaire nga wax sa soxla incha allah rabbi loolu tamit dinañu yokk bu baax a baax léegi ñu fas yéene ñëw suñu ñaari leçon ci buntu bi di ismu maf'ulun ñaari leçon bi rek lu ñuy jàng tey mooy ma résumé ko balaa maa commencé mooy bu fekkente ne fi'lu bi nekk na ruba'i mooy fi'lu ruba'i mooy fi'lu boo xamante ne bu am ñeenti xaraf moom la ñuy wax ruba'i ñetti xaraf la ñuy wax sulaasi boobu jàng nañ ko ci leçon bu njëkk ba boobu moom boo koy def ismu maf'ulun ala wazni maf'ulun lay nekk tey nag suñu leçon tey bu fekkente ne fi'lu bi nekk na ruba'i mooy ñeenti xaraf lu mel ni akrama wala mu nekk juróomi xaraf wala juróom benn xaraf su ëppee ñetti xaraf rek la bëgg a wax bu fekkente ne fi'lu bi ëpp na ñetti xaraf
loolu boo koy def ismu maf'ulun moom lañ fas yéene jàng tey mu xamal la nan ngay def. léegi misaal bu njëkk bi fii mu ne akramtu dayfa, akramtu ad-dayfa. boo koy firi ñëw si firi bi, akramtu mooy màggal naa, ad-dayfa mooy gan bi. waaw teral naa gan bi, waaw màggal naa ko. akramtu mooy màggal naa wala teral naa, ad-dayfa mooy gan bi. boo xoolee fi'lu akramtu boo ko i'raab danga naan akramtu fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala akhirihi mana'a min zuhuriha istighalu mahallin bi sukuni aaridin karahatu tawali 4 mutaharrikatin fi ma huwa kalimatu wahidin. boo pare nga ne watta damirun fa'il mabni ala al-dammi fi mahalli rafi. loolu moo i'raab bi akramtu. léegi ad-dayfa mu nekk maf'ulun bihi mansubun. bu la neexee tamit bu fekkente ne mun nga i'raab bi jàngale nañ ko si suñu juzu saani bi. bu fekkente ne yow na comprendre nga xam nga i'raab bi, bu la neexee nga ne akramtu nga ne fi'l ak fa'il la. gis nga akramtu mu nekk fi'l ak fa'il. akrama mooy fi'lul maadi bi, taa bi moom damir bi moom mooy nekk fa'il. kon boo leen boole ñoom ñaar nga ne akramtu fi'l ak fa'il la, ad-dayfa mu nekk maf'ulun bihi. léegi nag suñu delluwaatee si fi'lu bi, boo xoolee fi'lu bi akrama la woon. akrama mooy fi'lu bi, akrama mooy fi'lul maadi bi, bi damir la moom mooy nekk fa'il bokk si. kon fi'lu bi alif bi la ak keef bi ak ara ak mim bi mooy akrama moom mooy fi'lu bi. kon boo xoolee ñeenti xaraf la, mooy alif bi mooy a bi ak keef bi ak ara bi ak mim bi, ñeenti xaraf la. kon fi'lu ruba'i lañ koy wax, fi'lu ruba'i. kon akrama fi'lu ruba'i la, ëpp na ñett. léegi fekkente ne fi'lu ruba'i la boo koy def ismu maf'ulun kon danga naan fa dayfu mukramun. fa dayfu mukramun mooy fa dayfu mooy gan bi, mukramun teral nañ ko mooy màggal nañ ko. gis nga mukramun, gis nga parce que ñeenti xaraf la. akrama ñeenti xaraf la, kon boo koy def ismu maf'ulun danga koy def si ala wazni danga naan mukramun kon nekkul maf'ulun. gis nga nekkul si ala wazni maf'ulun comme nuñ ko jàngee si leçon bu njëkk ba. kon fi'lu bi bu nekkee ruba'i mooy ñeenti xaraf, boo koy def ismu maf'ulun day nekk mukramun. nooy def, xam nga fii akrama la wax, commencement bi alif la. kon commencement bi alif bi moom ngay effacer nga def ko miim, nga daal di koy damm mu nekk mu. gis nga mu nekk mukramun. kon nag da ngay def miim bi ba pare nga daal di kasra, nga daal di sukun keef bi, nga daal di fatha araab yi mu nekk mukramun. gis nga araab yi noonu nga koy bàyyee. boo xoolee gis nga araab yi noonu nga koy bàyyee nga ne mukramun. kon bu fekkente ne akrama ñeenti xaraf la boo ko bëggee def ismu maf'ulun da nga naan mukramun mooy fa dayfu mooy gan bi, mukramun teral nañ ko. kon fa dayfu mubtadaw la, mukramun mu nekk xabar. beneen bi tamit noonu la mu ne aqabtul muznibu, aqabtul muzniba. aqabtu boo koy firi mooy aqabtu mooy teral mooy sonal naa, al muzniba mooy ku def lu bon, mooy sonal naa ko, mooy toroxal naa ko. aqabtu mooy toroxal naa, sonal naa wala toroxal naa, al muzniba mooy ku def bakkaat bi. aqabtu i'raab bi tamit bu la neexee nga ne aqabtu fi'l ak fa'il la. aqaba mooy fi'lul maadi bi, bi mu nekk damir mu nekk fa'il. kon aqabtu comme nuñ ko waxee woon i'raab bu gudd bi mooy fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala akhirihi mana'a min zuhuriha istighalu mahallin bi sukuni aaridin karahatu tawali 4 mutaharrikatin fi ma huwa kalimatu wahidin watta damirun fa'il mabni ala al-dammi fi mahalli rafi comme nuñ ko jàngalee si suñu leçon yu weesu si juzu saani bi. kon bu fekkente ne yow mokkal nga i'raab boobu, boo ñëwee fii da nga naan aqabtu. boo bëggee mu gaaw da nga naan aqabtu fi'l ak fa'il la. aqabtu mu nekk fi'l ak fa'il. aqaba mooy fi'lul maadi bi, mu nekk fa'il. léegi al muzniba mu nekk maf'ulun bihi. kon léegi boo xoolee aqaba bi damir la boo bokk si. kon fi'lu bi ruba'i la, ñeenti xaraf la, mooy aqaba mooy a ak alif tarjo bi ak aqaba muy aqaba. kon ñeenti xaraf la mu nekk fi'lu ruba'i.
moom tamit boo ko bëggee def ismu maf'ulun ba léegi commencement bi mooy ayn bi a bi moom ngay def miim moom ngay def miima rek nga daal di koy damm nga ne muaqabun gis nga muaqabun nga ne fal muznibu muaqabun mooy fal muznibu ku def lu bon li muaqabun ñu ngi koy toroxal gis nga muaqabun moom mooy nekk ismu maf'ulun gis nga ëpp na ñetti xaraf ñeent la kon muaqabun moom mooy ismu maf'ulun kon fal muznibu mubtadaw muaqabun xabar fii tamit noonu la mu ne ta'ammadtu sukuuta mooy tey naa noppi waaw noppi bi man maa ko tey léegi boo xoolee tamit iraab bi ta'ammadtu moom ak akramtu ak aqabtu seen iraab benn la ta'ammadtu bu la neexee nga ne ta'ammada fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala axirihi mana'a min zuhuriha istigaalu mahallin bi sukuni aaridin karaahatu tawaali arba'a mutaharrikatin fi ma huwa ka kalimatu waahidin boo pare nga ne wattaa damirun fa'il mabni ala al-dammi fi mahalli rafi lii mooy iraab ta'ammadtu iraab bi nag nu mu guddee ni fekkente ne yow mokkal nga ko boo fekkente ne ñëw nga fi nga mokkal nga ko bu la neexee nga ne ta'ammadtu fi'l ak fa'il la ta'ammada mooy fi'lul maadi bi tuu bi moom mooy fa'il moom mooy damir moom mooy fa'il kon ta'ammadtu fi'l ak fa'il la fi'lu bi ak fa'il bi ma lañu boole mu nekk ta'ammadtu kon ta'ammada fi'lul maadi taa bi mu nekk fa'il as-sukuuta mu nekk maf'ulun léegi bu ñu delluwaatee si fi'lu bi tamit moom tamit daa mel ni ñeenti xaraf la mooy ta'ammada daa mel ni fi'lu ruba'i la fi'lu ruba'i wala fi'lu xumaasi la parce que miim bi am na sidd te jàng nañ si ginnaaw miim bi fekkee te am na ñaari sidd fu mu am xamal ne ñaari xaraf yu nuroo la foo gis sidd rek xamal ne ñaari xaraf yu nuroo la ñu jël benn xaraf bi daal di koy def tadmiim mooy ñu dugal ko si beneen miim bi mu ñu daal si def sidd pour boo gisee nga xam ne fi ñaari xaraf yu nuroo la kon fi ñaari miim ñoo fi nekkoon te am mamada la woon te am mamada léegi ñu jël benn miim bi dugal ko si beneen miim bi ñu daal di jël sidd def ko si kaw mu nekk ta'ammada kon boo xoolee ta'ammada juróomi xaraf lay nekk waaw boo jëlee taa bi ak ayni ak miim bi ak sidd bi muy ñaari miim yooyu muy ñeent ak deel bi mu nekk juróom kon fiilul xumaasi la léegi tamit fiilul xumaasi bi boo ko bëggee def ismu maf'ulun danga naan muta'ammadun gis nga taa bi ngay jël nga daal di koy weccoo def ko miim nga daal di koy damm nga ne muta'ammadun gis nga muta'ammadun kon da ngay jël miim nga daal di koy def si commencement bi nga ne muta'ammadun kon nga ne fa muta'ammadun mu nekk ismu maf'ulun gis nga muta'ammadun mu nekk ismu maf'ulun mu nekk fa sukuutu muta'ammadun kon fa sukuutu day nekk mubtadaw muta'ammadun mu nekk xabar beneen bi tamit mooy misaal buñ mujj bi mu ne istahsantul kalaama istahsantu mooy rafetal naa alkalaama wax ji daal rafetal naa ko loolu mooy istahsantul kalaama istahsantu tamit iraab bi benn la boo mokkalee iraab bi xaqiqatul iraab bi boo ko mokkalee bu la neexee nga istahsantu fi'l ak fa'il la istahsana mooy fi'lul maadi tuu bi mu nekk damir moom moo nekk fa'il léegi alkalaama mu nekk maf'ulun bihi mansubun kon istahsantu fi'l ak fa'il la alkalaama mu nekk maf'ulun bihi mansubun léegi istahsana boo ko bëggee def ismu maf'ulun danga naan mustahsinun gis nga mustahsinun miim nga indiwaat ba léegi nga ne mustahsinun nga ne fal kalaamu mustahsanun kon loo si mën a jàngat mooy mujjanteel bi ismu maf'ulun bi avant mujjanteel bi mooy avant xaraf bu mujj bi xam nga xaraf yu mujj mooy fii mukramun miim bi moom moo mujj avant mujjanteel bi kon la ban xaraf la kon arabi à chaque fois avant xaraf bu mujj bi boobu dañ koy fata boo ko seetloo yooyu yëpp dañ koy fata gis nga mukra gis nga raa bi mooy xaraf avant xaraf bu mujj bi dañ koy fata nga ne mukra mun boo xoolee tamit mutaaqabun gis nga baa bi boo xoolee jubur baa bi moom moo nekk xarf bu mujj bi avant moom xaa bi gis nga mutaaqa da koy fata mutaaqabun à chaque fois boo ko seetloo avant xaraf bu mujj bi
xaraf bu ko jiitu boobu dañ koy fatxa mutaaqabun mukramun gis nga mukramun mutaaqabun gis nga fii tamit mutaammadun gis nga mutaammadun gis nga mustahsanun gis nga kon lii ngay ràññeekloo ismu maf'ulun boo xamante ne ñeenti xaraf la wala juróom benn xaraf commencement bi day nekk miim avant xaraf bu mujj bi boobu dañ koy fatxa mu ne mukramun arabi fatxa nga ko fii la wuuteeg ak ismu fa'il boo xamante ne ñeenti xaraf la wala juróom benn xaraf ismu fa'il bu fekkente ne ñeenti xaraf la lu mel ni akrama xam nga akrama ñeenti xaraf la fi'lu ruba'i la léegi moom boo ko bëggoon def ismu fa'il da nga naan mukri gis nga mukrimun foofu da ngay kasra arabi foofu xarfu avant buy ñëw si mujj bi arabi da nga koy kasra nga ne mukrimun mu nekk ismu fa'il muaqibun kon da nga koy kasra nga ne muaqibun mu nekk ismu fa'il muta'ammadun da ngay kasra miim bi nga ne muta'ammidun mu nekk ismu fa'il mustahsanun ismu maf'ulun la boo ko bëggee def ismu fa'il da nga naan mustahsinun kon da ngay kasra mooy sin bi da nga koy kasra nga ne mustahsinun lii moo ko wuteeg ak ismu fa'il ak ismu maf'ul lii moo leen wutee kon fii lañ koy yemalee tey fekkente ne lii yitteel na la na nga abonné wu nga dooleel seen bi nga partage vidéo yi bu baax a baax haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu